أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara mbokki mouvement sant yàlla TV di leen ndokkeel ci weer wu mag wu rëy wi nga xamante ne moom la ñu génn di weer wi gën ci weer yëpp muy shahru ramadan al mubarak ñu annoncé ne tey ni weer bi feeñ na looloo tax ñu indiwaatal leen seen calendrier musulman ñu ngi ndokkeel suñu kilifa yëpp di siyaat ñëpp waaye rawatina waa mouvement sant yàlla di Hadj Makhtar Mbodj mi nga xamante ni mooy président bi soxna Binte mi nga xam soxna Kumba Fall laay bëgg a wax bu kër Seydou Ndoye moom mi nga xamante ni tamit mooy suñu présidente ak mboolem ñi ci nekk ñëpp staff yi ci nekk ñëpp nga xamante ni ñoom bu ñëpp doon def ni ñoom yaakaar naa ni njuumte du am ndaxte fu ñu toll fukki weer yi ak ñaar yëpp ñu ngi koy doxal ca na mu ware ñu ngi séentu ñu ngi laaj ñu ngi def ay jéegu di ñaan ci yàlla loolu yàlla gën ko yokk ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi fii ñuy waxee nii daanaka guddi gi mooy guddi gi nga xamante ni ci la ñuy tàggatoo ak weeru koor wi nga xamante ni moo nekk ci atum 1445 2024 ñaan ci yàlla nañ ko fekki at yu bare ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye duñu fàtte suñu sponsor bi nga xamante ni moom la ñuy àndal di Cheikh Tidiane Goudiaby di service boobu nga xamante ni moo laa go numéro bi di 77 965 59 06 77 965 59 06 mu ngi nekk fii ci wetu grande mosquée bu Kër Maam El Hadj boo ñëwee ba foofu rek incha allah lépp loo soxla moo xam ci wàllu bâche ci wàllu ay kaas yi nga xamante ni dañ ciy defar ci photo suñu sëriñ yu baax yi lépp loo bëgg rek ci wàllu woowu casquette wala yu mel noonu boo ko woowee rek incha allahu taala mu nekk suñu soppe bu baax moom moo ñuy jàppale ci wàllu sponsor yi na yàlla jàppale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi kon suba incha allah moom mooy premier jour ci 10e mois 1445 loolu dañ cee war a bàyyi xel mooy li ma doon wax rek diggante koor ak weeru koor maanaam weer bi mooy nekk 9e mois kon boobu wàllu koor gi moom lañ yàlla santoon ba ñu def ko ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci tey yàlla nañ ko def téeméeri at ak lu ko topp ci barke yonent yàlla Muhammad suñu wayjur yi yàlla bàyyi leen fi ñu ngi ziyaar mboolem kilifa yëpp waaw wallahi dañuy bëgg a tudd waaye olof dafay faral di wax ni kuy lim da nga dul juum waaye da nga dul matal waaw doo juum de waaye da nga dul matal kon boog ñu xam ne kon suba incha allah suba ci àllarba ji nga xamante ni moo tombeek 10 avril mooy fan wu njëkk ci shawal moom la arab di wax shawal waaye olof di ko wax kori waaw moom mooy premier jour kon boo jàppee suba le 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ba ci 24 avril sax moom mooy tombeek fukki fan ak juróom incha allah weer wi ci lay xaaj ci weeru kori kon boog buñ jàpp ni feet gi ñu war a def muy julli gi nga xamante ni moom lañu war a julli ci bayal yi ak ci jumaa yi ñaan yàlla def ko ci jàmm loolu rek moom mooy korité déedéet waaye kori moom it weer la comme yeneen weer yi waaye di ñaan ci yàlla fukki yi nga xamante ni ay ngëneel la bi ci njëkk nga xamante ni moo jëm ci wàllu yërmande bi ci digg bi di wàllu njéggal bu mujj bi nga xamante ni mooy njot ca safara moom mi nga xamante ni mooy weeru koor dañuy ñaan ci yàlla lépp yàlla ñu ko yàlla defal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ngeen di like ak di partager xam ni seen télé bi seen télé la ñaan yàlla mu gën a yokk ca kaw ci kanam feetu jàmm wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah